ñëw mu faj aaja. laata aadama di ñëw yàlla bind leen ñu nekk ci alam bi. ba tax sax nee nañ même alamul arwaax. ñoom ñoo fa nekkoon. jàpp ne. dañoo am ngëneel goo xam ne gën nañ ko doomu aadama yi. ci jiitu gi leen jiitu. waaw jiitu gi leen jiitu ndax bi yàlla ne Iblis su jotal aadama. dafa fetteerlu. daal ne ko kii yaa ngi ko bind ci ban man nga bind ma safara kon jàpp ne moo gën aadama. loolu moo waral yàlla dàq ko ci yërmandeem. bi ko yàlla dàqoo ci yërmandeem. mu daal di waxanteeg yàlla. ne ko moom itam dina am. kuréelam boo xam ne. dana leen dugal safara samuy dugg. moom Iblis. waaw. kon Iblis jinne yi la bokk. waaw ba kaana mel jinne la alxuraan wax. jinne yi la bokk. kon jinne am na pexe. waaw looloo tax mu am pexe. loolu moo tax mu am pexe. parce que waaye sëriñ bi du ma la dog foofu ñu ñëw ci feebar yi comme pexe yooyu ñu am ci xam pexe yooyu ñu am ci jëf pexe yi yan nu ñuy duggee ci nit wala feebar France feebar organe cër naturellement ak organe bi nga xamante ni al na nit def ko feebar muy pexe jinne foofu ñu suux fa mën a àggale waxtaan. waaw jinne dana topp nit ki. ci biiru yaayam. wala sax lu jiitu moom juddoom. ndax ñaare di nga gis koo xam ne. jotewul dara ak jinne yi waaye. jëflante boo xam ne. ay maamam wala ay baayam. wala ay maamaatam. jëflante noonu ak ñoom mooy tax mu am taasir topp leen. ñii mu leen di paralyser loo. ñii mu leen di lafañ loo. ñii mu yóbbu seen xel. ñii mu dem sax am na ñoo xam ne tey famille yoo xam ne leen gën a sonal mooy seen bët day muuru. fekk jinne ñoo leen koy def. jinne dana def loolu. am ñoo xam ne dafa leen di lafañ loo. am ñoo xam ne dafa leen di muumaloo. am ñoo xam ne lu ñu jur mu dee. ba mujj dañuy dem ci koo xam ne. xam ne mbiru jinne mu ñaanal leen doom door a toog. ndax bëri na fi ay tur yooyu dégg ay kenn bëggul. loolu la ñuy wax gaaf. gaaf waaw. jinne dañ waral gaaf. lu mel ni ay sagar. lu mel ni ay meles. bëri na ay tur yoo xam ne. soo gisee rek. ñaareel loolu moo koy waral. ñoom dañoo toppoon yaay ja. waaw mën nañoo topp yaay ji wala maam ji wala maamaat ji. bu ko defee nag di def ay ravage yu rëy rëy. wala sax heure bu ñu ëmbee ëmb bi tuuru. fekk ñoom ñoo koy def yooyu yëpp seen i pexe la yoo xam ne ñoo koy def. kon ëmb bokk na ci feebar bi muy yàq bokk na ci feebar ku ëmb jinne ji def ko feebar ak banat. waaw am na ñoo xam ne dañuy def bu ñu ëmbee. dañuy gis ëmb boo xam ne nii dana fi nekk. mais bu ñu demee ba am 3 mois bu ñu demee hôpital du ñu gisati ëmb. avortement kon sëñ bi. du doon sax avortement du ñu dem du ñu gis dara. day génne doom ci biir. loolu ko kon pexe jinne la. am ñoo xam ne. heure bu ñu ëmbee mu seeyee leen. bu ñu géntee ci guddi gi sëy bu ñu xëy xëpp deret ëmb bi yàqu. am ñoo xam ne dañuy def ëmb boo xam ne mën naa def ay ëpp juróom-ñeenti weer. dem ba fukki weer ak nangam. ëmb boo xam ne du mës a maanaam ëmb boo xam ne du mës a ëmbeeku. ëmb boo xam ne day continuer rek. bu ñu demee ne doom a ngi ci doom ji juddu mukk fekk yooyu yëpp xeetu pexe jinne la. ak ban façon sëñ bi wala ban métti ci cëru nit ak fan lañuy dugg nit di ko jàpp ci yaramu doomu aadama. fii ne am na ay méttitu bopp yoo xam ne. jigéen sax la gën a yeb. jigéen sax la gën a yeb. yoo xam ne ñoom dinañ koy def doomu aadama yi. xeetu méttitu bopp. bu dee loolu moom am na jinne ju ñuy wax Maymuna. nga xam ne bésu samedi. ñaaree ñu muy dal ñëpp bu samedi leen dal. bésu samedi leen dal. feebar yooyu boo ko fajuwul ci wàllu
baatin lu wér doom mënu ko faj pikir mënu ko faj siru mënu ko faj ku mu dal ñaare jinnee koy def moom an lay def nit feebar boobu ak jinne jooju waaw mooy jigéen ñi ngay dégg ñu naan dama amee bopp boo xam day metti fu mu toll waaw boo xam day metti fu mu toll ndax fi ne cëru nit yi dafa ci am bu nekk feebar bu muy def boo xam ne jinne koy def ci doomu aadama bu ko defee tey dañuy détaillé rek bi nga xam ne jinne Maymuna moo koy def di ko teg jigéen ñi mooy kon daal mën nañuy wax ni moo di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati